ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara maanaam tey jii nag di le 13 novembre 2021 fii ci institut islamique fii ñuy wax ak yéen li waral jataay bi mooy benn téere boo xam ni rabitatul madarisul quraaniya ñoo ko bind lu toll ci ñetti at nag ñu ngi ci muy sëriñ daara yi nga xam ni ñoo féete fii ci département Pikine bi fii ci Dakar li ko wundi it weesu wuttu rek xam ni daara day liggéey boo xam ni ñi ci nekk ñëpp sunu borom subhaanahu wa taala la ñuy liggéeyal waaye nag gis nañu ni daanaka dafa nosewul ku nekk da ngaa nekk ci sa roq rek am looy liggéey ak sa ngëm-ngëm ñu jàpp ni nag war nañoo mën a partager liggéey bi ku ci nekk la ngay liggéey ñu indi ko ñu boole ko waxtaane ko maanaam tënk benn programme boo xam ni maanaam ci programme boobu ci la daara di dox loolu mooy téere bi nga xam ne tey jii moom la ñu doon dédicacé fii téere bi nag li mu ëmb day téere boo xam ni macha allah ñi ko liggéey am nañ expérience ci daara yàgg nañ ci su ko defee nag moo tax ñu jël la nga xam ne moom lañ doon liggéey lépp tënk ko ba képp koo xam ne tey bëgg ngaa ubbi daara nga xam ni yaay mudir bi nga xam ne yaay jiite liggéey bi wutal nañ la benn daftarul muham te mooy cahier de charge boo xam ne lépp loo xam ne say warugar la tënkal nañ la ko ci biir téere bi am na ba tey cahier de charge boo xam ne jàngalekat bi ngay jël moom ngay signante ak moom ci lépp loo xam ne moom la war a def ci liggéey bi ay liggéeyam fi muy tàmbalee ak fi muy yem li mu séq ak donga yi li mu séq ak daara ji ak programme bi muy jàngalee loolu lépp dañ koo tënk ci cahier de charge bi nga xam ne jàngalekat bi moom moo ko moom mooy maître bi moom itamit bala moo jàng bala moo tàmbali liggéey bi day signé loolu ngeen ànd ci ba tey tamit am na ay règlement intérieur yoo xam ni dana tënk jàngalekat bi nga jël mu nekk ci biir daara ji ñu xàllal ko yoon wi nga xam ne moom la war a jaar ak yiñ koy moytandikoo règlement intérieur yi tamit donga yi dañ ko am waaye kasaalika naka noonu parents d'élèves yi nga xam ni ñooy indi seeni ndonga ci biir daara yi ñoom it tëggal nañ leen ay règlement intérieur yoo xam ni loolu mooy yombal liggéey bi ngir ñu mën a ànd ak sëriñ daara bi ba mën a réussir ci li nga xam ne moom la ñuy sàkku ci xale bi waaye mboolem liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji moo xam toggkat yi la moo xam raxaskat yi la moo xam muraqib la mooy gardien ak surveillance yi yëpp ku ci nekk maanaam xàllal nañ la yoon woo xam ne tëggal la ay règlement yoo xam ne mi ngi ci biir téere bi maanaam boo ca jaaree rek liggéey bi dana mën sell kay maanaam moderniser daara moom toujours damay wax ni daara kenn du ko moderniser parce que moderniser na boppam parce que alquranul karim moom daanaka moom jàngin wi moom wuutewul boo demoon ba Fuuta Tooro dem ba Makkatal Mukarrama foo mën a dem ci àdduna bi ni ñu jàng alxuraan moom benn njàngin la am mooy ni mu wàccee lañ koy jàngee maa nag jëmmi environnement daara ji ak jëmmi daara ji ci boppam maanaam niñ ko war a saytoo ca cet ga ak doxalin ya ak ya ca aju loola moom la ñuy wax loola nag yaakaar naa alxuraan moom ku koy wax da ngay xam ni maanaam lépp lu rafet ak lépp lu jekk moom l'islam moo ci gën a jekk moo ci gën a rafet waaw ñun moom suñu liggéey moom ñun xaaruñu état parce que xam nañu ni état moom am na lu ko war ci daara mais jàpp nañ ni moom la ko war ci daara defu ko ndax comme ci réew mi la ñu dëkk wax dëgg yàlla di fay ay impôt jullit ñi ci réew mi yëpp li ñuy def ñu di ko def àndandoo ko ak ñoom ñu di ay jullit te sunu diine mayunu nu bañ a jàng alxuraan kon ñun force dañuy jàng alxuraan kon nag ku dëkk ci réew mu mel noonu ngay participer ci réew ma kon maanaam ka yore réew ma wala ña ko yore état war nañoo bàyyi njàng moom war nañ ko bàyyi xel waaye mel na ni nag ñoom njàng moom bàyyiwuñ ko xel puisque beneen njàng mi fi loolu nag bu ma ko dee wax mooy njàngum français